rajim bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi seydina muhammad wa sahbihi wa sallama taslima mbokki julliti assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ñaane ñi tëdd ci hôpital yi yàlla suñu borom fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seeni njaboot di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw yàlla suñu borom génn leen ba ñu delluwaat ci seeni njaboot waaye di ñaanal tamit way dawlu yi yàlla suñu borom yërëm leen àtta leen ci yërmandeem bi xaare leen aljana di ñaanal ñëpp di nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di dugg ci këru diine yëpp këru aada yëpp di leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu réew mi jàmm yëngu-yëngu yeeg manifestation yeeg yi fi am yàlla na ko fi suñu boroom jële delloo ñi suñu réewum jàmm bi suñu réewum teranga waaye suñu réew Sénégal réew de la paix réew de la teranga yàlla na suñu boroom mën na ko yàlla na ko suñu boroom def waaye di ñaanal tamit bépp këru diine rek bépp kilifa diine rek bépp kilifa aada xalif généraux yëpp muy murit beeg tijaan beeg xaadir beeg laayeen bi waaye tamit ba ci suñu mbokk chrétien yi di leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéeni jàmm ngeen àndi seeg seen soppe seen xarit soxna Zeynab Ndoye ni mu koy baaxoo di leen ko defaree chaque àllarba bu jot seen émission daara ji ngeen àndi ceeg seen soppe soxna Zeynab Ndoye fii ci seen télévision Oxy 7 TV tey ma indil leen ndaanaan ci biir ndaanaani waaye ndaanaan ci biir ndaanaani waaye tamit koo xam ne macha allah xam naa dama leen di bàyyeeg moom muy nuyoon teeg yéen xaw ma nag nu muy nuyoon teeg yéen ci ay kàddu lay doon wala ci ay zikar lay doon ndax zikarkat la ñu koy wax sëriñ Modou Ndiaye mu jóge ndeysaan ba Touba sëñ Modou lan ngay nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi saare ñëpp képp ku di jullit mbaa ngay bëgg tur yàlla noo ngi lay saare te jiital ci nuyoo beeg saare bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom guddalu fanam teewril ci rëm bali mbëgg liggéeyal ma am Sëñ Tuubaa sunu borom kàttanal ko te doole ko te mu ànd ko jullit yàlla yëpp noo ngi ñaanal Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda xalifa maam Seera Fall noo ngi koy ñaanal sama borom gën a guddal fanam te wéral cëram bala mu bëgg liggéeyal maam Seera Fall ci toolub Sëñ Tuubaa bi suñu borom doobu ko kattan mu naal yi mu naal àggale yëpp barke maam Seera Fall te ànd ko mboolem Baay Fall yi di siyaare sama buntu ci maam Seera Fall de Cheikh Mamadou Mortala Fall moom Sëñ Cheikh Modou Mbenda maa ngi koy siyaare baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram moo ko waa këram yëpp ay doomam ak taalibe yi ak mboolem ku bëgg tur yàlla daal noo ngi leen nuyu te di la siyaare waaw alhamdulilah waaw sëñ Modou Ndiaye macha allah nuyoo bi bu sëñ Mourtala Fall sëñ Modou bu sëñ Mourtala Fall sëñ Modou yéen tey ñu gis ne ñi nga ànd tey boo leen doon présenté ñii ñooy ñan tey jii boo leen doon présenté balaa ñoo commencé. ñii ñooy góor yàlla yi may àndal ci liggéey pour yàlla bi macha allah waaw Baye Modou mii di sunu xarit di sunu soppe macha allah Souleymane mii moo jiite kuréelu tëggkat yi Alaaji Njaay Baye Jaaw waaw borom café gi mooy laaj café ak sama rakk ji toog sañ Mourtala Diop macha allah bàyyi ko ba ñaari tali moom it macha allah des na sax waaye maanaam ñëpp dañoo xajut ci émission bi moo tax kuréel la waaw fu mu jëm daal ñi lay àndal macha allah wallaay waaw tey sëñ Modou lan ngay nuyoo ñi lay seetaan ba pare laa ilaaha illallah faal Cheikh Ibra laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal Cheikh Ibra Fall laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal Cheikh Modou Mbenda laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal yàlla bur yàlla laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal Cheikh Modou Mbenda laa ilaaha illallah
la ilaha illallah faal Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah inde Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal inde Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal Sabi Kumba Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Fall Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal ne Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Fall Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal ay ne Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah yaay Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal ay Sabi Kumba Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah yaay Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal ay ne Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah yaay Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal Talla Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal Modou yaay Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal ay ne Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal ay ne Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe yow xanaa ku lay jooy ba xam nga lay jooy Baay Faal yow xanaa ku lay jooy ba xam nga lay jooy Baay Faal loolu nu xamoon nga dem ba noo Baay Faal nelaw na la ilaha illallah Sëriñ Saaliw Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe ay sa xanaa ku lay jooy ba xam nga lay jooy Baay Faal yow xanaa ku lay jooy ba xam nga lay jooy Baay Faal borom ge jan nelaw na moo gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe murid beeloy jooy Baay Faal dem na murid dooloy jooy Baay Baay Faal Faal dem na borom ge jan nelaw na moo gindi jam ñe la ilaha illallah génn Sëriñ Saaliw Modou Mbenda Fall yow yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal Talla Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal Talla Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Faal Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha
Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Baye Fall Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Baye Fall Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Baye Fall Amdi Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Baye Fall Amdi Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Baye Fall Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Baye Fall Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe la ilaha illallah Modou yaayi Mbenda Fall yaa gindi jam ñe Dede Modou Mbenda Fall yaa gindi jam ñe Dede Modou Mbenda Fall yaa la gindi jam ilaha ñe Dede Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall Dede Modou Mbenda Fall Amdi Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall yaa la gindi jam ilaha ñe Dede Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall yaa la gindi jam ilaha ñe Dede Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall Dede Modou Mbenda Fall Amdi Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall Khalifato général Amdi Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall Khalifato général Amdi Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall Khalifato général Amdi Modou Mbenda Fall gindi nga jam ñe Dede Modou Mbenda Fall Serigne Saliou janaw yeeg le pojoy Baye Sall na law na baga joy Serigne Saliou ñibbi na janaw yeeg le pojoy Baye Sall na law na baga joy Serigne Saliou ñibbi na janaw yeeg le pojoy Baye Sall na law na baga joy Serigne Saliou ñibbi na janaw yeeg le pojoy Baye Sall na law na janaw yeeg le pojoy Baye Sall na law na jërëjëf waaw soxna Zeynab a wax ci sa bopp moom yombut wax ci sa bopp moom daa yombut waaye nun moom ay taalibe Sëñ Tuubaa lan doon Baay Faal Maam Seera Faal am yéene ak yëg-yëgu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci turu yàlla wi noo gaa yi nu ci àndal foofu daal lan teg sunu tànk waaw foofu daal lan nekk waaw nekk taalibe Sëriñ Tuubaa doon Baay Faal Maam Seera Faal nag tey ji sëñ ñu gis ne dañ lay dàqantal ndax jëmm ji ma booleeg yow bi ma ko ne sëñ Medoune mu ne ma tekki bu Mourtala Fall Mourtala Fall waaw kooku jëmm jooju ñu lay dàqante la tey loolu mën a wax ci moom waaw sëñ Mourtala moom mooy sama lépp ndax turu yàlla yu nu nekk ci ndigalam lañ ci nekkee noonu daan doon jàng xasaayit man ko lool nag doon tut tànk di jàngi alxuraan ak wàcc mu ni dégg ñu jàng ci daayira yi xasaayit mu wol nu boppam ni nu Maam Seera Fall say mbir ci turu yàlla la ko def te boobu jébbalooguñu sax ci moom kon loolu lu mu gisan la loolu moo nu bàyyi ci tur wi moo leen bàyyi ak tur bi waaw ñu nekk ci nag di liggéeyal Maam Seera Fall waaye lu ñu ci am rek sëñ Mourtala Fall moo leen ko jox waaw lépp moom waaw moom daal moo ni def loo nuy def ndeysaan waaw ci tur wi waaw macha allah tey jii ni ko wax rek sëñ Medoune Ndiaye bu Mourtala Fall jeex na tey jii sëñ Medoune ñu gis ne tey zikkar yi ngay zikkar macha allah mu neex lool ci xol
bu koy dégg ngay sentir ne kii mu ngi zikar ndeysaan tey ji loo donn la wala passion la wala da ngay way nii rek hasardement ndeysaan loolu ndimbal la ci noonu rek ndeysaan waaw ndax fekkuma sama benn waajur bu ma jigéen mu koy def ci ñi ma xam xanaa sama ay nijaay yoo xam dañuy jàng xasaayit waaw ñun am naa nijaay yu jàng xasaayit daal waaye lii may def moom waaw damay jàng xasaayit waaw ñu benn ñu xool barke maam Sara Fall asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan ya saman asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan ya saman situ qasidati ti sakura walam tasal ya maliki sakura akramtani ikrama man ma safal wa kullu ma aratu min kan fal ataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka baraktale ya rabbi fi rofi wa khayriha wajudta bil ma'rufi ملكتني بكونك الكريم من بامبا ما خاد لي تبصيرا تكريما addi sëñ Touba macha allah waa addi sëñ Touba moom dal macha allah yàlla wéral baat bi waaye yàlla yokk xam-xam bi amiin barke Cheikh kon tey jii buñ la déggee nee nga sa famille comme ku ci mel ni say ñi jaay doon nañ zikar waaw kon dañ naan benn côté doon la waaye beneen côté dañ naan passion la waaw dëgg la ndimbal rek bëgg def ko waaw dëgg la waaw ndax bi ñuy jàng ci daara ji di wàcc am ay 10 ans 15 ans sunu oustaz dan ma daa woo di ma jàngaloo xasaayit maak samay xarit yi may àndal chaque mercredi bu ñu xam bu ñu wàccee du ñu jàng ci ngoon gi dañuy woo ñu def kuréel mu nuy jàngaloo man nag yàlla damaa dimbale woon kuréel googu maa ko jiite woon waaw te booba dara xewut loolu nag moo ma topp ak dimbalul sëriñ bi maanaam da nga kaa foowee waaw dañ kaa foowee waaw di ko màgguwaale ba mu dem ba nekk benn don ci yow dëgg la mu dem ba nekk benn drogue lañ koy waxat dëgg la loo xam ne daal waaw mu nekk passion ci yow des ci yow wallaay ndeysaan macha allah tey ji sëñ Medoune ñu gis ne tey nga nekk jeune yoon yi bari lool nag ku ci nekk ak yoon ba nga jël dëgg la ndax boo xoolee ñu gis ne tey ci wàllum seytaan muy tey di ci wàllum musique bi bari lool nag mu nekk yoon bu gaaw a maye xaalis waaw tey nga tànn yoon bi waaw moo waral loolu maanaam yoon bi mën na ne sax bëgg-bëgg la waaye noonu sëriñ bee nuy tànnal fi ne sa baat mën naa neex lool nga am yéene yi liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasaayid wala turu yàlla dëgg la waaye doo ko mën sëriñ bi mooy tànn ñi muy liggéeyloo dëgg la waaw ñun nag maam Seera Fall moo nu tànnal boppam boole na ci ñooñam ñu koy tuddal turu yàlla bi waaw waaye bu ko neexee nit ca beneen wàll ga leen di féete waaye nag ndokk bu mu dimbale ci tur wi ndimbal la daal waaw ndimbal la waaw macha allah tey ji sëñ Medoune Ndiaye tey ji boo ñu doon wax jafe-jafe yi nga xam ne di nga ko daj ci zikkar bi te yan jafe-jafe nga ciy daj waaw day am jafe-jafe waaye lépp bànneex lay doon ci nun ndeysaan ndax buñ ci sonnee rek maanaam bu nu ci amul xaalis dinañ am yëg-yëg ci sunu biir xol xam ne maam Seera Fall dina nu fay ndeysaan waaw jafe-jafe yu ñu jam rek ak sant lay doon waaw ndax maam moo ko bëggee noonu daal lu baax daa yombut boo ci nekkee faaw moom ay pakk dañu gis lu la neex dañu gis lu la naqari waaye da ngay boole lépp rek waaw xam ne mënu xëy rek neex déedéet mënut a nekk day metti faaw ay metti jafe-jafe dina leen ci dal wallaay ndeysaan mais lépp tey ji passion ba nga ca am jeex na tax na doo yëg mooy tax doo jëf jafe-jafe wallaay tey ji ñu gis ne sëñ Medoune ndeysaan yaa ngi jóge ba Touba mu nekk loo xam ne maanaam oyof bi nga xam ne oyof nga ko ndax tey des fois nit ki comme niñ ko waxee rek di nga nekk sa rukk mën lool li ngay def te duñ la dégg fenn dëgg la nga gis koo xam ne macha allah foo tourné gis ko wallaay ndeysaan tey jii loo ñuy wax ci loolu waaw loolu moom ndimbal la rek mooy walax te na gis ku nekk ci ruqam mën a jàng lool waaye suñ borom mooy bëggin mooy dëxañ mbiram dëgg la àdduna nag mënoo maanaam ñëpp bokkandoo jekki-jekki xamandoo la mënut a nekk waaw escalier la waaw moo séddale te
wolof dañuy tepp daa gën yuréet dëgg la waaw te man li may ñaan maam Seera Fall mooy bu ma tàmbalee ba nit ñi dama xam maanaam ba ma demee ba yegg ca kaw naa ñu nekk ca kaw rek te bañ a wàccati waaye bëgguma tàmbali tey ñëpp xam la tey nga fay tey bëgguma loolu yàlla na ci yàlla musal waaw ndax siiw tey am na waaw fay tey am na waaw yàlla na ci yàlla musal waaye da ngay gis jëmm yoo xam ne loo gis ni nga ko waxee rek tepp moo gën moo gën yuréet yuréet, ndax di ngay raam ba yegg fa nga jëm jeex na waaye boo xëyee rek yegg ca kaw àgg bu des fois sax nit ñi laaj kii nu mu def dëgg la mën naa bañ a gën ci yow sax nag waaw nit daal lu muy ñaan na ñaan lu gën ci moom na gën ci yow dëgg la wallaay tey jii lan nga ñuy mayaat ci jëmm yi nga xam ne ñoo ngi lay déglu waaw turu yàlla bi waaw kon ñu woy sëñ Saliou rek sëñ Saliou yërmande laay jooy xutbu samaan ba dem naa Serigne Saliou Mbacké Baye Saliou yërmande laay jooy xutbu samaan ba dem naa yërmande lay jooy Baye Saliou xutbu samaan ba dem naa Baye Saliou yërmande laay jooy xutbu samaan ba dem naa yërmande lay jooy xutbu samaan ba dem naa Baye Saliou la ilaha illallah yërmande laay jooy jàmbar ja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy Baye Saliou ba dem naa Baye Saliou la ilaha illallah yërmande laay jooy xutbu samaan ba dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy Baye Saliou ba dem naa Baye Saliou la ilaha illallah yërmande laay jooy jàmbar ja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy xutbu samaan ba dem naa Baye Saliou la ilaha illallah yërmande laay jooy xutbu samaan ba dem naa la ilaha illallah Serigne Saliou yërmande lay jooy xutbu samaan ba dem naa Baye Saliou la ilaha illallah yërmande laay jooy jàmbar ja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy xutbu samaan ba dem naa la ilaha illallah yërmande laay jooy jàmbar ja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy borom xutbu samaan ba dem naa la ilaha illallah yërmande laay jooy jàmbar ja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy borom xel ko xutbu samaan ba dem naa la ilaha illallah yërmande laay jooy xutbu samaan ba dem naa la ilaha Serigne Saliou yërmande lay jooy borom xutbu samaan ba dem naa la ilaha illallah yërmande laay jooy jàmbar ja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy xutbu samaan ba dem naa Baye Saliou suma wete jooy la Baye Saliou Baye Saliou wete jooy la Baye Saliou yërmande laay jooy sunu waaja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy borom xutbu samaan ba dem naa Baye Saliou suma wete jooy la Baye Saliou Baye Saliou jooy la Baye Saliou yërmande laay jooy jàmbar ja dem naa la ilaha illallah yërmande lay jooy xutbu samaan ba dem naa Baye Saliou jigéen tuddu yi nag ñemeesu ko wax Serigne Saliou jigéen tuddu yi nag ñemeesu ko wax Baye Saliou wax naan Baye Saliou nelaw naa la ilaha illallah yërmande lay
lay jooy sunu zaman ba dem na Baay Saal jigéen tuddu yi mag ñemeesu ko Baay Saal jigéen tuddu yi mag ñemeesu ko Baay Saal waxo naan Baay Saal nelaw na la ilaha illallah yërmande lay jooy sunu zaman ba dem na Baay Saal ku jooru kuy daanu Baay Saal ku jooru kuy daanu Baay Saal yërmande lay jooy jàmbaar ja dem na la ilaha illallah yërmande lay jooy sunu zaman ba dem na Baay Saal la ilaha illallah yërmande lay jooy jàmbaar ja dem na la ilaha illallah borom jurul yërmande lay jooy sunu zaman ba dem na Baay Saal la ilaha illallah yërmande lay jooy xutbu saman ba dem na la ilaha borom jurul yërmande lay jooy sunu zaman ba dem na Baay Saal maam Saaliwu jàmbaar ja dem na jàmbaar ja dem Sëriñ na Saaliwu maam Saaliwu jàmbaar ja dem na jàmbaar ja dem na maam Saaliwu jàmbaar ja dem na jàmbaar ja dem na Baay Saal maam Saaliwu jàmbaar ja dem na jàmbaar ja dem na dañuy tëju di la jooy yow Sëriñ Saaliwu waxu ba far xalambaay ba war xalambaay Sëriñ Saaliwu ñu naan soo ñu ngi jooy naan Seex Salim Mbàkke mu baax ma ñibbi na siyaare leen Bayti Laay Madina ñàkk na waay jëmi Sëriñ Saaliw ajal na junni bi gaayo Seex Salim Mbàkke mu baax ma ñibbi na magal yéen a nangam sali xanaa yéen jommi ngeen alquran kala min na min Seex Salim Mbàkke mu baax ma ñibbi na ñun nañu tegi ñàkk nanu ma ñi gasaaka ñoom ñàkk nan Sëriñ Saaliw bun gisee Seex Saaliw wooy sunu waaja yow mal xiyam la yow xamal sunu xol yi weet na Baay Saal billaay cey weet daara yi weet na billaay cey weet yëgal ni tëji fépp a weet te weet kuy wettile te amatul Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jàmbaar jarama Sëriñ Saaliw aduna yaa mën a woor xamoo gu baaxee yow mi xama woloor ku fi taxaw danga ko wor saw malakaan amul solo aduna yaa mën a woor amul lu baaxee yow mi xam woloor ku fi taxaw danga ko wor saw malakaan amul solo Sëriñ Saaliw yow Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jàmbaar jarama Sëriñ Saaliw adde Sëriñ Saaliw
addiya sëñ Saliou bi neex na lool macha allah macha allah. ndeysaan sëñ Medoune Ndiaye macha allah way jërëjëf. zikar yi neex na lool. Jërëjëf yaa Zeyda. baat bi sell na. ndeysaan way yi dal na macha allah sëñ Medoune mës ngaa génn clip wala enregistrement wala yooyu mës na am. waaw def nañ clip waaw def ngeen clip. xam nañ clip waaw ci màggal gi passé rek ndeysaan incha allah ci màggal gi passé Màggal gi passé, def ngeen waaw. clip. tey jii clip bi ku ko foo dugg rek di nga ko fa mën a waaw am. foo dugg rek waaw incha allah di nga fa mën YouTube a ak am. fépp rek waaw Mhm. incha allah sëñ Medoune am na ay projet tey boo ñu doon wax say projet am nga yoo xam ne yaa ngi koy waajal waaw waaw am nga ay projet ci turu yàlla yi projet yi moom mooy nekk ci turu rek am na ay projet nekk suñu kanam ndeysaan. ñu ngi waajal Mhm. album ak yeneen ngi clip ci waajal kanam album. incha allah xam naa fii ak màggalul Tuubaa rek bii di ñëw ñu ngi ci projet yi incha allah yéen a ngi ci projet incha allah waaw bu tey soobee tey yàlla nan ngeen di dund ak sponsor yi waaw yaa ngi sponsor yi leen di moom gis. moom gisaguñ leen moom gisaguñ wax dëgg leen. yàlla gisaguñ kon leen dégg ngeen bu waaw. baax gisaguma leen yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan ñi nga xam ne yéen a sponsorisé Mhm. nit ñi ndax defe naa fa ngeen di sponsorisé am na foo xam ne ñii ñoo ko gën a yeyoo ah dëgg la de jëmm yi ñoo ko gën a yeyoo zikarkat yi ñoo ko gën a yeyoo waaye daara yi ñoo ko gën a yeyoo wallaay kon ndeysaan niñ leen ko waxee rek émission daara ji la dañuy wër képp koo xam ne rek zikarkat nga képp koo xam ne oustaz nga képp koo xam nga ne sëriñ nga képp koo xam ne ndongo daara nga waaye képp koo xam ne sëriñu daara nga dañuy dem ba fekk la fi nga toog ñu ñëw sees la wala nga ñëw sees ñu incha allah ñu dafa yow émission kon niñ ko waxee rek ñii ñoo yeeyoo sponsorisé yéen ñi nga xam ne yéen a toog di sponsoriser nit ñi jëmm yi ñoo tax yéen ñi nga xam ne yéen a yore seen alal di ko dugal fu nekk jëmm yi ñoo tax ndax ñii waxuma la dara waaye la ñuy jàng di nga ko yëg ci sa xol ndeysaan waxuma la dara waaye la ñuy jàng jotaay bañ koy jàngee rek malaaka yëpp a fay wàcc wallaay ay taw malaaka yëpp a fay wàcc waaye tamit la ñuy jàng doo ci am lu dul tiyaaba dëgg la de tey jii nga jël sa alal dem def ko feneen foo xam ne yow leer na la ne la waaja di wax rek naan ki nga xam ne dafa tëgg concert am bu saf-sap dem tëgg ko yow nga war a mën a jël sa xaalis dagg ticket dem na yaa ngi jëm ca concert ba non seulement yaa ngi dem wuti ji lan nee na yaa ngi cay jëli ji coona teg ci lan yaa ngi cay jëli ji bàkkaar dégg nga bu baax yaa ngi cay jëli coona waaye yaa ngi cay jëli ji bàkkaar bàkkaar wax nga dëgg de waaye tey jii ku ci mel ni sëñ Medoune Ndiaye mi nga xam ne tey mu war a mën a def benn concert am benn cant nga dem fa yëkkati sa alal baatare ko fa alal googu nga fay baatare day barke dëgg la ndax lan fa nga ko def fa nga ko defa tax turu yàlla muy benn ñaareel ba waxuma la alal jang fa def waaye tiyaaba ba nga fay jële ci Wallaay dem ndeysaan. boobu nga fa dem jar na ci ko toog boobu nga fa toog kon sëñ Medoune loo ñuy wax ci loolu waaw loolu mooy moom daanaka wax nga lépp Mhm, maanaam turu yàlla yi moom mhm, fépp képp ku yor xéewal di ko def fi barab mhm. maanaam fii la gën a yelloo ak jànkati xasaay yi wallaay wallaay ndax lii moo gënal yàlla Mhm, nun nag mhm, ñun yàlla booleel ku ci mel ni Serigne Modou Faye Baye Fall ma ca Touba mhm, mhm. moom mi ngi nuy jàppale ci zahir ak ci baatin ak ñeneen ñi mel ni ñoom kooku bu jëmm jooju boo ñu doon defaat parenthèse ci moom sa diggante ak moom kooku sama mag la sama jëwriñ la ndeysaan barki Cheikh Ibrahima Fall mi ngi may jàppale ci zahir Mhm, mi ngi may jàppale ci baatin mhm. waaw loolu nag ndax Moom- ndeysaan moom moo ma booleeg yow dëgg jeex na te tax jëmm jooju man dañ ma booleeg moom ndeysaan ñu déggante téléphone ma koy nuyu de passage sëñ Modou Faye ndeysaan borom Touba wallaay soldaaru Sëñ Mourtala Fall Cheikh Mourtala baax Fall loolu xam yaatu nga yéwén borom ndogu yi ah fajkatu aajo bi ndeysaan dañuy déggante mu ne ma maa ngi Touba damay defar foofu ndogu wallaay ndeysaan damay yóbbu ndogu foofu jàmbar la de ndeysaan moom dañuy déggante maa ngi moom dañuy waxtaan ci cadre boo xam ne maa ngi moom la dëgg mu la ne ma dafa am jëmm ju ma bëgg nga invité ma ko ndeysaan daa baax ma ne ko kan la mu ne ma sama soppe la waaye tamit zikarkat bu mag la ndeysaan bëgg naa ngeen def émission daal yéen ñaar wallaay ma ne ko ndeysaan kañ nga bëgg mu ne ma des na ci yow ma ne ko des na ci yow mu ne ma kon àllarba bi ma ne ko waa àllarba kon mu ne ma wallaay acca ndeysaan tey jii loo ñuy wax ci jëmm jooju baax lool moom kay moom jëmmam mooy jëmmi baax ndeysaan da yëkkati alalam di ko def ci man Mhm, ak loo xam ne wàllu biir la di ko def ci man ndeysaan barki Cheikh Ibrahima Fall Mhm, moom bu mu amoon ñett ñu mel ni moom baa ñeent rek mhm, léegi sama lépp baax ndeysaan maa ngi koy ñaanal ak yàlla na Cheikh Ibrahima Fall guddalu fanam te wéral cëram ñu gis ne ku yéwén la ku yëwén la te li muy def da ngay gis ne yéene la koy defee yàlla rek a yéene la koy boole defee dara ki wax Mhm, te nag moo gaaw ci faj aajo ndeysaan man xam naa ci dara wóor na Sëñ Tuubaa xam naa ci dara ndax damay gis ndeysaan depuis démb ba tey
ñu ngi déggante waaw gis nga sànq rek ñu ngi déggante mu naa ma ana sëñ bi ma ne ko mu ngi ci yoon bi déggante nañ mu ngi ci yoon bi maanaam mu sonn ci lool ndeysaan daje sonn am yitte bi lool bëggoon tey ji maak yow ñu def émission bi moom bu sañoon maa ngi raw ñëpp ndeysaan bu sañoon képp ku yor micro di jàng rek maa koy raw barki Cheikh Ibrahima te loolu yàgg na maanaam yàgg na day yàgg am yéene ci man ndax booy xool maa yow démb la ñuy door a jokkoo démb waaw démb rek boobu ba tey moom laay jokkool wallaay dëgg la moo ma envoyé sa photo moo ma jox sa numéro lépp kay moo ko def lépp moo ko def ndeysaan muy sëñ Modou Faye moom nga xam ne macha allah muy borom xam-xam bu mag moom tamit ndeysaan liñ naan faj aajo moo ci gaaw di dimbali jaamu yàlla yi te yàlla rek tax waaye tamit di dimbali jaamu yàlla yi te séentuwu ci dara di def te yàlla rek tax muy wàllum faj di wàllum ñaan sëñ Modou Faye ndeysaan xam naa moom it bësaŋ ci bësi moom it ñu nag moom dinañ jàkkaarloo fii ci seen télévision Oxy7 TV ngeen àndi seeg seen soppe soxna Zeynab Ndoye tey ñu indi leen seen gan seen zikarkat Serigne Medoune Ndiaye sëñ Medoune tey ñu gis ne émission bi mu ngi tàggatoo sëñ Medoune lan ngay tàggoo ak jëmm yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak ñi nga xam ne borom tëgg yi borom kii bàq yi neex yi macha allah waaw wane nañ seen bopp aja dan jàng maam Seer Fall garmi rek daal di wane nañ seen bopp nan jàng garmi mooy lakkal gi moom waaw Souleymane Ngom moom Souleymane mi mooy lakkal gi xam nga liñ naa kër goo gis rek am na lakkal day am tuur jeex na daa mel ni moom mooy tuuru kër gi de noonu la demee nag Souleymane waaw macha allah sëñ Medoune am nga soxna waaw am nga soxna tarkaal la ñoom ñii nag waaw ñoom ñi am nañ soxna waaw ñi moom ay gone lan moom waaye ñii ay gone lañ yéen ay gone ngeen ñii ay gone ngeen loolu la wax de sëñ Medoune nee na ay gone ngeen yow am nga soxna borom aaw bu neex bii nag moom ndeysaan jàmbaar la Baye Mour sama mu ngi riime lu neex jàmbaar la waaw moom aaw bi macha allah jàmbaar loolu dëgg yàlla waaw baat bi wér na lool waaw jàmbaar ndax des fois ngay zikkar aaw kati yàqu ko waaw des fois nit aaw da ngay sentir ne yow mi ko jiite sax da ngay xam ne mu ngi yàq des fois doo nekk à l'aise dëgg la mais moom maa ngi sant moom jàmbaar la maa ngi déglu moom macha allah wallaay macha allah li mu doon def nee na moom moo ci kan Baye Modou waaw Baye Modou waaw macha allah jëmm ji toog waaw Alaaji Ndiaye Ngok Alaaji Ndiaye waaw Baye Diaw macha allah waaw borom noir et blanc bi waaw mooy ak Pape Baye Diaw kii Baye Diaw mooy Baye Diaw kii mooy Pape Pape kii sama mag la jeex na jëmm ji sama mag la sama mag Pape la tudd ndeysaan macha allah ñu gis na ne ñoom am na benn complicité bu am sa digganteeg moom wallaay ñii maanaam ci tëgg yi wallaay ndeysaan ba ci liggéey bi gis nañ complicité bi nga xam ne daw na ci ñoom tey lan nga ñuy wax ci jëmm yi nga xam ne tey ñoom nga àndal ñii ndeysaan yàlla daa dogal wakaam gi ba ma fi dalee ñëw ba léegi ñoo may bàkkal ñoom ñii ndeysaan mu yàgg lool macha allah barki Cheikh Fall kii ñoo bokk koñ benn koñ Touba Baye Diaw yàlla yàlla fay leen nga xam ne moom laa daa àndal ca liggéey ba ban ñëwaat fi wakaam àndal liggéey bi ñoom dan maa xam ñoom dan maa xam fi ne ku ma tëggal mu neex waaye ñoom buñ ma tëggalee lay dàq barki Cheikh Fall ndax yàllaa ñu boole waaw jeex na dan maa xam daal danoo xam dañuy aw ñu ma yaawkat lañ fi ne li may wax ñoom moom la ñuy bàkk ndeysaan waaw macha allah loolu moom moo garaaw loolu moom waaw ñoom ñoo garaaw mbokk yi defe naa ñu ngi àndoon ak yéen seen émission daara ji comme niñ koy waxee rek daara ji nag ku ko dégg ku nekk te xam ne daara la daayira la waaye jàngale la tamit nga xam ne képp la ñëpp la ñuy seetaan ñëpp la ñuy seeti comme niñ leen ko waxee rek oustaz yeeg sëriñu daara yeeg ndongo daara yeeg zikarkat yi bu ñu nee zikarkat yi këru diine yëpp la ñuy dugg amuñu benn exception amul kenn koo xam ne dinañ la bàyyi dinañ dugg këru diine yëpp
seeti leen jotaay ak yéen waaye tamit dinañ seeti sëriñu aada yi tamit ku ci mel ni sëriñ Modou Faye xaar leen ñu moom suñu bés incha allah bu koor gi jàllee moom dañuy def émission moom ñun ñoo koy fekk ji dañuy dem ba foofu fekk ji ko incha allah sëñ Medoune tey ji lan ngay tàggoo ak ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan tey mbokk yi ñu àndoon seen ak seen soppe seen xarit soxna Zeynab Ndoye si seen émission daara ji ñu ngi leen di jox dig daje ba mercredi bii di ñëw incha allah sëñ Medoune tëj émission bi rek incha allah sëñ Medoune. waaw ñu tuddaat yàlla wala nu rek. ay tam noo ko tëjee baax. la ilaha illallah may sa biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange Mam Seera Faal la ilaha illallah la ilaha biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange la ilaha illallah la ilaha may sa biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange Mam Seera Faal la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange la ilaha illallah la ilaha soxna Seyna bok moo du Rokhaya Faal mam Seera Faal garmi bange la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange mam Seera Faal la ilaha illallah soxna Seyna bok moo du Rokhaya Faal mam Seera Faal garmi bange la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange mam Seera Faal mam Cerno Faati nee na waaw Seydi Anta Njaay nee na waaw mam Seera Faal murid bu mag bi Seera Faal la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange mam Seera Faal mam Cerno Faati nee na waaw Seydi Anta Njaay nee na waaw mam Seera Faal murid bu mag bi Seera Faal la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange Seera Faal jamono ma ka bane la waaw Seera Asan Njaay nee na waaw mam Seera Faal murid bu mag bi Seera Faal la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange Seera Faal Seex Isa Jeen nee na waaw Seex Jeri Wadal nee na waaw mam Seera Faal murid bu mag bi Seera Faal la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange jeey badi benda Atuka be gone jeey Faal mam Seera Faal garmi bange Seera Faal la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange jeey badi benda atuka be gone jeey Faal mam Seera Faal garmi bange Seera Faal la ilaha illallah biige kumba fal sawru mam Sey Njaay mam Seera Faal garmi bange jeey badi benda atuka be gone jeey Faal jërë ngeen jëf yàlla ñëpp am jàmm sama numéro téléphone mooy 78 103 45 56 78 103 45 56 numéro boobu moom la ñu jote képp ku ñu ci woo rek incha allah jokkoo bu soobee Seera Faal yaatal noo ngi santaat ñëpp te gërëmaan ñëpp di ñaan yàlla na yàlla nangul nu barke maam Seera Faal maa ngi nuyu waat sama ñaari waajur te di leen ñaanal Serigne Cheikh Ndiaye ci Touba maa ngi koy ñaanal sama borom guddal fanam te wéral cëram soxna Xadiloo sunu waajuru jigéen ak sunu rakk yëpp ak mboolem sunu famille ak képp ku bëgg turu yàlla bi dinu bàyyi xel daal noo ngi lay ñu te di la siyaare di siyaare sama xarit yi ma àndal nekk Touba yëpp maa ngi leen di siyaare sama soppe yi nga xam ne ñooy sama kuréelu soppe yi sama xarit yi ñoo ko taxawal loolu doon lu rëy ci man ndeysaan ak tubu noobul maa ngi leen di siyaare njëdal Cheikh Ndiaye ak Bara Dieng ak ñoom Maawo ak sëñ Fallou ñëpp rek maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfiix jërë ngeen jëf waaye di nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye tamit di baaluwaat ak ñëpp di leen baal ak di baalu ak dëkkandoo yeeg ñëpp ñu ngi leen di baalu ak bu baax a baax waaye di leen jox dig daje
sëñ Medoune numéro bi waxaat ko 78 78 103 103 45 45 56 56 mooy dégg numéro bi ngeen numéro sëñ Medoune Ndiaye moo nekk noonu képp koo xam ne soxla nga ko rek ci wàllum zikr boo ko woowee incha allah di nga ko jot waaye tamit képp koo xam ne soxla nga ko boo jokkoowee Zeyda Zeynab Ndoye muy jëmm ji toog jëmm ju ñàkk solo gi boo leen jokkoowee ak moom incha allah dinañ leen booleeg moom incha allah di leen jox dig daje beneen bis ci yeneeni bis yi aussi suba si seen émission laayante biir ngeen ànd seeg seen soppe seen xarit soxna Zeynab Ndoye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu